سميتها مواهب الخديم في المرء والدعاء بتكريم سميتها مواهب الخديم. mbokki jullit yi mbokki taalibe yi yéen ñi baaxoo di seetaan Sekhawgui TV ñu ngi leen di nuyu ku ci nekk sa tur ak sa sant di leen baal àq bu baax a baax te di ko sàkku ci yéen di am mbégte nag di sant borom bi subhanahu wa taala mi ñu kàttanal may ñu fanu gudd benn fekkee bis bi. ñu ngi fii nekk ci kanamu sëñ Jili moom Serigne Moustapha Mbacké moom Cheikh Abdou Khadr ñu woon nag doon ko siyaare si ñun waa Sekhawgui TV ñu woon tamit ngir taataan si ay kàddu yi xamle ci diggante sëriñ bi muy Cheikh Abdou Khadr wante ñu woon tamit ngir xam tamit naka la sëriñ bi soppee ngir ñu taxawul ko bis bi xam naa dañuy jox kàddu gi jëwriñ ji nga xamante ne moom la sëñ Jili denki kàddoom bu ko defee rek mu daal di nuyu mbokk yi ñiy seetaan ñu mën a addu bu baax ci biir waxtaan bi sëriñ bi maa ngi lay siyaar bu baax. maa ngi lay fay jërë ngeen jëf Sekhawgui TV def ngeen lu rafet ñëw ngeen fu mat a ñëw ngeen ci bis boo xamee ni si ni bis la boo xamee ni si ni bis bu mat a ñëw ngi nii ñëw ngeen ci koo xamee ni si ni lu mu mësaa dugg bokkut ak lu mu duggut ñëw ngeen ci koo xamee ni si ni ku mësaa tiim sa borom jéggal la dina ko laaxira waaye nag ngeen ñëw kenn ci njabootam muy Serigne Moustapha cib ëttam Serigne Moustapha mu Sëñ Abdou Khadr yilimaani ngeen ñëw ci ëttam def lu rafet bi ngeen jógee ci Serigne Moustapha ngeen ñëw ci ki nga xamante si ni moom lañ duppee yilimaani muy doom ci Serigne Moustapha di Serigne Jili moom laa feggul nii di ko xamee ni si ni waajuram bi rek lay diglu benn nopp lam mel na xel lam mel na xel maam si rafal nee na doom bu ne mel na xel yëpp dem ci benn bët waaye mel na xel mooy maam xool fenn jëmm ji toog nag mel na xel lam muy waajuram rek lay xool benn nopp lam waajuram rek lay diglu kon bu ngeen ñëwee ci màggaluk maamam gii di màggu Sëñ Abdou Khadr jóge ci waajuram bu baax wi ñëw ci moom du def lu may sant bu baax di sàkku di ñaan waajuram bu baax bi sa borom yàggal ko ci njaboot gi waaye nag bu noppee ci loolu mi ngi ñaanal ki nga xam si moom la ñuy xoole Sëñ Abdou Khadr ci kaw suuf muy Serigne Cheikh waajuram ba sa borom guddal aw fan mbir ay ci nga taxawaayam waaye da ci teg nag ki nga xamee si ni moo ko boole ci kër Sëñ Abdou Khadr muy Sëñ Moustapha atuwaat fa kàlla ca mate ko sëkk di ko ñaanal sa borom guddal aw fanam wéral ay cëram yàgg ab taxawaayam bi sa borom dogalee muy doom ci moom li jafe ci doom da koo def mooy nawloo te loolu Serigne Jili mi ngi ko ciy sant bu baax moom Sëñ Moustapha waaw ndaxte mbirum doom mi suñu borom la waaye nawloo gi jikko la kon bu ko Serigne Moustapha ju amee ci fata sell ak sunu Muhammad mu wëlbatiku nag nawloo ko teg ko ci wetam du ko woo mukk ñaari kaddu bañ ndax ba du ko woo téléphone li tax du ko woo téléphone da ko soriwut mi ngi ciy sant yàlla bu baax Serigne Jili di ñaan yàlla sama borom wus ko ci waajuram bi tiñ ko ci waajuram bi sama borom yàggal ko ci kanamam mu yàgg ci ginnaawam ak taalibe yi di sant nag taalibe yi nag bu baax ndax it nag bu garab féexee dëgg-dëgg xob yaa ñan mooy xob yi mooy taalibe yi nee na mi ngi sant bu baax taalibe yi seenu njàmbaar ak seenu ngëm ak seenu jàpp ci digluwun leen xoolunu leen lu wut kër gi lépp lu fi am ñooma lépp lu fi xew ñooma kon daal raj-raj bu amee rek dëgg-dëgg taalibe yi damay faral di wax naan sëriñ bu baax dafa war a yor jikkoy marché ab marché day xat ab sëriñ day xat waaye ab marché bu fa camion mënee tourner yor dëgg-dëgg mi na mën a mel ab sëriñ itam balaa baax joggi ma yaa ngi may gaañ wu yaay boyu la xol day jàpp waaye ku ñëw fii tuwaat fa kàlla macha allah di nga xam ne sëriñ Moustapha dëgg-dëgg am naag njabootu sëñ Bamba gépp jàmm am naag bokk yëpp jàmm am naag bokk yëpp salaam nee naa ko démb bi teraanga sëñ Abdou Fatah moom sëñ Fallu bi mu ko indilee fii teraanga ma ne ko balay sa ku fi sóob ci bokk yi dëbbale nga ko teraanga nag li wér mooy ka ko yéem mooy ka ko xam da ngaa xam teraanga ndax da ngay joxe teraanga moo tax fi mu ne li wér ci mooy koo bokk Sëriñ Bamba dina la fekk fii ndax ku fi sóob dëbbale nga ko kon nag dañuy wàcce foofu sunu kàddu digluwaat ku baax ki ñëw ngeen daal ci ko xam ne si ni di Serigne Jili mii wax dëgg yàlla may sàkkoo tam nag loolu sama di
ba yéeneem ci waajuru mu baax sama borom yeggale ko barke Xaadim Rasul barke Sëñ Abdou Xaadir maam ju baax ja kon damay wàcce sama kaddu jox sëriñ bi mu yëkkati kaddoom. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي yéen mbokk yi fi teew yëpp ñu ngi leen di nuyu ci di leen ndokkeel ci bis bu tedd bi nga xam ne mooy bisu Cheikh Abdoul Khadir nga xam ne ci la Serigne Touba waxe woon Maam Thierno ne ko boo ko tuddee bay dem koo dajal rek jéggal nañ la kon bisu njëggal la bisu yërmande la bisu xeewal la kon nag loolu nga xam ne moom la ci Serigne Touba waxoon Maam Thierno yàlla nañ daje ak moom ci bis bi ci barke sëriñ bi Sëriñ Abdoul Khadir nag di ko xam ne ku neex a wax la ku neex waxtaan la waaye ku naqaree waxtaan la muy koo xam ne ku bëggoon yàlla la te yàlla jaral ko lu ne ku bëggoon yenente bi te yenente bi jaral ko lu ne ku bëggoon sëriñ Tuubaa la nim bëggee yenente bi mooy lépp lu mu xam ne wala mu jàng ko ci téere yi ne yenente bi defoon na ko Sëriñ Abdoul Khadir def na ko kon loolu mënta paase ak bëgg daan roy yenente bi ci doxinam ci colinam ci léppam kon Sëriñ Abdoul Khadir ku ko xam rek xam ne ku ab sunni la woon ku bëggoon yenente bi ñu jox tàkk la ku bëggoon Sëriñ Tuubaa la ndax Sëriñ Tuubaa ko daan wax ne diw dafa bañ Sëriñ daan da ko Sëriñ Tuubaa kenn du ko xam di ko waaw kon kooku ak taalibeem dafa boole doon ab sunni yu waaye nim mel ci ak taalibe kon boole na ñaar yëpp sariya ak xaqiqa kon doonoon ay jikkoom nag Sëriñ Abdoul Khadir doonoon na koo xam ne ku sàmmante la ku tabe la ku bëggoon ak mbokk la ku ko daan ci ku xamoon mbokk te bëggoon waaw kon daal Sëriñ Abdoul Khadir doonoon na saalix doonoon na warix mooy ku baax la ku sàmmante la diggante moom ak boromam ba pare lépp loo xam ne te ay waxam moom doonoon koo xam ne ay waxam léppam du génn sunna mooy na ngeen sax ci jaamu yàlla tey topp ndigalu yenente bi sallallahu alayhi wa sallam di ko teg ci sariya mooy na ngeen ko jaamu yàlla tey topp ndigalu Sëriñ Tuubaa ay tereem kon moom ay waxam moom yaakaar naa waxam lu gàtt la waaye tënk na lépp waaw kon daal sëñ bi nitu yàlla ku wér la ku bëggoon bu baax dimbale nit ñi la te léppam yàlla rek moo tax amul lenn loo xam ne da koy def ngir intérêt doomu aadama wala dara sëñ bi bu ne waaw yàllaa ne waaw bu ne déet yàllaa ne déet waaw kon moom daal walliw kaamil la woon waaw walliw kaamil la woon di ko bëggoon si kon nag bis bi nag niñ bëgg niñ ko dundale mooy ni Sëñ Tuubaa wax nag ci jasbul xuloob ta'zimuhu bi sunnati yaxuduna lil bi diyaadul minnati mooy ngeen màggal ko ni ñuy màggale dundal ko ci sunna mooy dundal ko ci yoon wu yàlla gërëm
kon sëñ bi noonu rek la ko bëggee waaw kon nag nañ jël ci loolu te jikkoy sëñ Abdul Xaadir buñ ci roy rek mu mën ñoo jëriñ fii ci àdduna ak ci àllaxira waaw bu mën a doon rek buñ ci jël rek référence la woon ci jullit yëpp référence la ci murit yëpp waaw kon nag buñ dégg buñ gis sëñ bi nii rek wala ñuy màggal gi jàll rek te duñ ci jële bind buñ jële bind mooy nañ jël ci jikkoy sëriñ bi ci sëñ bi loolu yéeg yitte ji ngeen ñëw ngir taataan ci sëñ Abdul Xaadir pour bëgg cee jëriñ nit ñi kon nag loolu yàlla na leen ci yàlla fay yiw defal leen ci tawféex te seen rajo bii yàlla fépp foo xam ne kii àgg na fa rek ci barke Sëñ Tuubaa ngeen ko bëgg rek ndax rajo buy jëriñ diine la buy jëriñ jullit ñi la rawatina murid waaw kon nag ñu ngi leen di sant di leen سميتها مواهب الخديم في المرء والدعاء بتكريم سميتها مواهب الخديم